ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله barke borom Tuubaa bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Asalaamaaleykum mbokk yi ñu teewlu fii ci DKS TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara yéen jox seen wàccee fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi. mel na tey talaata di ñaar fukki fan ci weeru koor ñu toll ci guddig ñaar fukkeel ga ak benn waa kii guddig ñaar fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti rakan bu ci ne mu jàng ja faatixatul kitaab gannaaw faatixa benn yoon la suuratu ixlaas ñaar fukki yoon. mu ne ko def loolu mel na ne ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu yàlla. mel na ne it ku jàng tawreet ak injil ak sabuur ak furxaan te buy génne àdduna dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar. kon loolu mooy li nga xam ne mooy julli gi ak nga neel julli gi. kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy salaatu bis bi. salaatu bis bi tey mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jamihil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamial hajat wa tutahhiruna biha min jamihi sayyiat wa tarfa'una biha hindaka ahla darajat wa tuballighuna biha aqlal ghayat min jamihi khayrati fil hayati wa ba'da al mamat. ne kooku julli ku ko wax junni yoon ngir xaajo yàlla dana ko faj incha allah. ñu tàggatu yéen foofu beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.